asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak ñaar ci jumaadal ula muy weer war rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teetal ak watandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu li ma xam maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu li ma xamul allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuskare ñeel na waa ji nettali ay wax ngir reetaanloo ci aw nit di ci fen tuskare ñeel na ko xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waylun lilladi yuhaddisu bilxadisi liyudxika bihi alqawma fa yakdib waylun lahu axrajahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6h01 di juróom benn waxtu yu tegal benn simili tisbaar 13h24 di benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent takkusaan 16h24 di ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis 18h40 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h15 di juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom di so 18h36 di juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin